وليس لي عمل ألحاك يا عملي سوى المحبة وتعزيم وسلام على النبي وعليهم أجمعين سلام ربنا دائما سيدي الحاج مالك وليس لي عمل ألحاق يا عملي سوى المحبة وتعزيم. سيدي الحاج مالك على النبي وعليهم أجمعين سلام ربنا دائما ما بسيدي أحمد من أسبل علي رداء سيدي يشملني ووالدي وأشياخي. سيدي الحاج مالك على النبي وعليهم أجمعين سلام ربنا دائما عام بصحبهم. السلام عليكم sunu mbokk yi ñuy déglu ci biir Sénégal ak ci bitim réew ndigal jóge rek si Seydi Boubacar Ibn Alhaji Mansour xalif général Tijani yaa na ko yàlla may gudd fan yàlla may ko wér ba nu ànd ak moom inauguré jumaa ci xam ni maamam Cheikh Seydi El Hadji Malick moom la sampaloon sunu borom tabaraka wa taala ca Tiwaawan yegg na nag ca rakkam ja xaritam ba soppeem ba Cheikh Seydi El Hadji Malick Ibn Alhaji Abdoul Aziz yegg ci kan yegg na nag ci njabootu ki xam ni moo doon taawu Seydi Boubacar Sy nu mu tuddoon Seydi Mouhamed Moustapha Djibi doomam ju baax ji xaritam bi soppeem bi professeur bu mag bi moom ci boppam mooy présider guddi yi ma leen bëgg wax ak kan ak njabootu rek sama turandoo ki xam ne moom itam lépp lu ko waroon ca tarixa bi ak ci diine ji def na ko lu Seydi Mouhamadou Mansour borom daara ja ak kan ak nag Cheikh Sidi Ahmed Tidiane Sy El Maktoum ak ki xam ni moom la ñu tuddee kii woote mooy kan mooy Seydi Abdou Aziz Al Amine nuru bàyyil Seydi Boubacar ci lépp ak turandoo yal na yàlla yokk leeram ca taasu ci barke waaw lu xew moom laa bëgg wax nag mooy gàmmu nga Seydi Ahmed Sy daan gàmmu ku Seydi Ahmed Sy mooy doomu Seydi Boubacar Sy xalifa bu tedd ba radiyallahu taala anhu ku Seydi Ahmed Sy moom la Seydi Boubacar tudde magam ja xaritam ba soppeem ba Seydi Ahmed Sy ma de Cheikh Fallou bi doomam ju baax yi nag moo ko daan woote ba jóge fi doomam ji xaritam bi soppeem bi ki bu tuddee woon magam ja Seydi Abdou Aziz Al Amine ñu koy wax Seydi Abdoul Aziz ibnu Seydi Ahmed Sy ibnu Seydi Boubacar moom ci boppam mooy taxawu na gàmmu boobu nag di gàmmu gu rëy waaye nag kay fanaan ca gàmmu ga ba biir set di nettali xasida maamam Cheikh Seydi El Hadji Malick ak li maamam wax Seydi Boubacar ci diine ji ci tarixa bi ak Alhaji Mansour ak Alhaji Abdou ak Alhaji bi mooy kan mooy ki xam ni moo doonu Seydi Jamil ca xam-xam ca yar ya ca teggin ya nu bokk turandoo Seydi Mouhamadou Mansour ibnu Seydi Jamil moo fay faral ba bis set gàmmu gi nag mooy gàmmu Ndakaaru nag région du Cap-Vert ndax ki xam ne moo ko daan def di Seydi Ahmed Sy ibnu Seydi Boubacar ndeyam ak i maamam yëpp nooy région du Cap-Vert yal na yàlla yokk reeram bàyyi fu doomam ci nag xaritam bi soppeem bi Seydi Abdou Aziz ibnu Seydi Ahmed Sy mu tuddee ko magam ja xaritam ba soppeem ba moom ci boppam boo koy taxaw waaye nag xam ngeen ni muqaddim yëpp ak soppe yëpp ñooy jóge Tiwaawan Seydi Boubacar yebal leen ci doomam ji Seydi Mouhamadou Mansour ibnu Seydi Jamil ñu koy wéy waa kër Musaale Abdoul Aziz ak kan ak i nijaayam Seydi Mouhamadou Mansour daaw góor ak njabootu Musaale Mbaye yëpp ñoo fay nekk di woo daayiratul kiraam
di woo daayiratu Ahmadiyya ak daayira yi nekk Sénégal yëpp ak képp ku sopp Seydi Boubacar Sy xalifa bu tedd ba kii mooy gàmmoom bis bi nag bis bu rëy la incha allah doo ko daan def fa doo ko daan def rek ci grande mosquée bu Gueule Tapée lu koy wax rue 57 angle 60 juillet 2024 ajjuma moo gën ci bis yi moo tax Seydi Abdou Aziz ibnu Seydi Ahmed Sy ibnu Seydi Boubacar waxtaan ak baayam yi ak magam yi ba nu jàppal ko bis bi gën ci bis yi rek muy ajjuma ñu koy yëgal nag kan le président de la République le gardien de la Constitution kan l'homme des deux mandats ñii nag doy sa doomu baay ndax ki ko woote Seydi Ahmed Sy ko jur Seydi Ahmed Sy Seydi Boubacar xalifa bu tedd baa ko jur Seydi Boubacar ibnu Cheikh Seydi El Hadji Malick gàmmu gi nag genn gàmmu rek la nag ci Sénégal ndax mooy gàmmu yi xam ne kilifa yu mag yi loo ci joxe woon ndigal bàyyi bi jox ko ndigal Seydi Boubacar ibnu Alaaji Mansour waaye bala may sori nag damay jox Abdou Razak di kenn ci kër gi ñëpp xam ko ak kan ak Abdoulaye Diop bii toog ak kan ak Ndeye Fatou Ndoye ak kan ak Coro Coow bii ak kan ak Adja Balaka ñii nag ñoo ŋànk daayira ba ñii it la jigéen ñi yebal pour du jël kàddu ci bis bu rëy bii bis bi nag mu tijaan rek moom murit laayeen xaadir képp ko wax ashhadu an laa ilaha illa allah ashhadu anna muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bëgg na du nga teew ci bis ba Seydi Boubacar ibnu Alaaji Mansour di ñaan soppe yëpp ak xarit yëpp ak képp kuy njabootu Cheikh Seydi El Hadji Malick bis boobu ci Gueule Tapée nga teew fa ca këram Seydi Mouhamadou Mansour Djamil Seydi Mouhamadou Mansour Djamil moom ci boppam nag moo koy présider waaye waxtaan wa nag kay wax Cheikh Seydi El Hadji Malick ñu tëj mii ba mooy kan mooy ki xam ne kenn la ci diine ji ak tarixa bi Alxaaji Idrissa Diop yéen ñëpp ngeen xam ko ci wetu Seydi Boubacar ibnu Alaaji Mansour waaye dañuy mooy bis bu mag mooy ajjuma bis bu gën ci bis yi ñun ñëpp incha allah noo ngi daje Gueule Tapée ndax gàmmu gi mooy gàmmu kër Cheikh Seydi El Hadji Malick di gàmmu xalifa bu tedd ba Seydi Boubacar ak doomam yu baax xaritam soppeem ba Seydi Ahmed Sy bi mu tuddee woon magam yal na yàlla yokk leeram mu bàyyi fi doomam ju baax ji nag Seydi Abdou Aziz ci yar ya ca teggin ya mooy nekk nag ca wetu kan Seydi Mouhamadou Mansour Djamil bala Idrissa Diop ku jël waxtaan nag Seydi Mouhamadou Mansour Djamil dina nuyu mbooloo ma wax leen gàmmu gi lu ko waral. asalaamualeykum mbokki jullit yi asalaamualeykum waa Gueule Tapée waa Ndakaaru waa Sénégal si turu sëñ Abdoul Aziz Sy Ahmed ñu ngi nuyu di ziar xalifa général des Tidianes sëriñ Babacar Sy Mansour di nuyu rakkam yu tedd yi di si jiital Maam Maodo Sy Dabakh ak mboolemu njabootu Seydi Hadji Malick Sy ñëpp di leen sant di leen gërëm te di leen ñaanal yàlla ci yéen bi nga xamante ni moom dañoo gàddu bu dee seen yenu maam yàlla na leen ko yàlla téyel boppam. ñu ngi tey fii si Rue Thiers te ku ne Rue Thiers xel yëpp dem si sëñ Seydi Ahmed Sy Babacar li ñu fi dajale nag moom mooy guddeem bu tedd bu màgg bi nga xamante ni santaane na ko pour ñu màggale si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu tuddee guddi boobu gàmmu Serigne Babacar Sy bu Ndakaaru ku ne Ndakaaru nag wax Lebu gi ba tax na guddi boobu yee ñu jëm ñu ngi si woo mboole bu mbokk jullit yi waaye niñ ko waxee rek di si jiital Lebu gi ndax sëñ Seydi Ahmed Sy radiyallahu taala anhu ñëpp xamoon nañu mu féete woo Ndakaaru xamoon nañu tamit ni si mbokk Lebu gi la bokk ba tax na ñu ngi woo si guddeem bu tedd booba mu tuddee waajuram bu tedd bi di sëriñ Babacar Sy kii nga xamante ni mooy grand sëriñ de Dakar Abdoulaye Makhtar Diop di si woo rakkam di jarbaatam grand sëriñ
Papa Ibrahima Diagne di woo instance malikite bi yépp incha allahu ngir ñu ñëw ànd ak ñun ngir màggal guddi yonente boobu sallallahu alayhi wa sallam moo tax ñu ngi woo waa daayiratul kiram bu président Mansour Diagne di woo daayiratul ahmadiya bu président Mansour Pouy di woo fédération ahmadiya bu président Correa di woo jeunesse malikite ñoom Abdourahmane Paye jiite ko di woo yi tamit coordination Tidiane de Dakar di woo waa gàmmu 24 décembre di woo mbooleem waa action daara ji waa fondation Mame Fawade Wele di woo képp koo xamante ni tamit nag yaa ngi biir Gueule Tapée ndax ñoom sax la ñu waroon a jiite ndax yéen waa Gueule Tapée mbir mi seen mbir la yéen a war a dalal gan yi nga xamante ñoom la ñu woo ñépp kon sunu yaay yi sunu papa yi sunu xarit yi sunu àndandoo yi mbooleemu ñiy wuyoo ni yàlla la ñu gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy seen yonent ñu ngi leen di ñaan ngeen bokk ànd ak waa kër sëñ Sidi Ahmed si daayiratul muhsinina wal muhsinaati bu Gueule Tapée ànd ak ko njabootu sëñ Sidi Ahmed si bi nga xamante ni moom mooy fédération muhtadina si ndigalu sëñ Abdou Aziz si ibna sëñ Sidi Ahmed si ñu ngi ñaan mbokk yépp ñëw teewee si guddi bu màgg boobu incha allahu Gueule Tapée nag lay amee le 2 février 2024. comme ni ko xalifa bi bëggee ñu koy àndee ñun ñëpp depuis ay at mi ngi nii si ziar général 2022 si fondation Mame Fawade Wele si centenaire bi kon ñi ngi woo fédération yëpp di njëkkee si fédération Seydi Mouhamadou Moustapha Sy Djamil te ñun ñëpp xam nañ ne gàmmu gi papam Serigne Ahmed Sy mi ngi ko teg si loxo Serigne Mansour Sy Djamil donc ñu ngi woo fédération Seydi Mouhamadou Moustapha Sy Djamil yëpp ñu ngi woo fédération Serigne Mansour Sy borom daara yëpp nga xam ne Serigne Cheikh moo nekk sa kaw di woo fédération Mame Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum ak daayira Moustachidine wala Moustachidane nga xam ne dañu ànd ak ñun depuis ay at si yëf yi ñu ngi woo fédération Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amin nga ka nekk sa kaw di Serigne Moustapha di xaritu Serigne bi Serigne Abdou di ko dalal saa su ne ñu ngi woo daayira yu jokk si kër gi ñëpp daayira yu jokk si kër gi ñëpp ñu ngi woo ñëpp waa kër Cheikh Oumar ñi nga xam ne ñooy suñu sëriñ ñu ngi leen di woo si bés bi ndaxte ñëpp xam nañ diggante Cheikh Oumar ak Cheikh Al Hadji Malick kon ñu ngi woo ñi nga xam ne Serigne Ahmed ñoo taxoon mu indi gàmmu gi Gueule Tapée moom mooy parrain yi nga xam ne ñoom ñooy parrain à vie mooy famille Imam Modou Ndiaye ak famille Pa Bili Faye donc ñu ngi woo waa Gueule Tapée ñëpp ñu ngi woo waa Gueule Tapée xale yi mag ñi ndaxte yëpp waa Gueule Tapée ñoo war a dalal gan yëpp donc ñu ngi woo ñëpp si gàmmu vendredi 2 février 2024. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi nuyu ñëpp kenn ku nekk ci turam ak santam. daayira Serigne Sidi Ahmed Sy ibnu sëñ Babacar Sy ku wax Serigne Sidi Ahmed rek ne soxna Roqaya Ndoye ñu ngi woo ñëpp nag bàyyiwuñu kenn lébu bi yëpp lébu Ndakaaru di ci jiital Taarama Diagne bàyyiwuñu kenn ku ne lébu nag ne Wakaam Ngor Bargny Tëngéej Yoff Gueule Tapée Fass Colobane ñu ngi woo ñëpp bàyyiwuñu kenn nag góor jigéen mag ndaw ci suñu gàmmu gi le 2 février ca Gueule Tapée. asalaamaaleykum maa ngi nuyu ñëpp di ñaan sama nuyoo bi fekk ñëpp ci jàmm ak salaam di wax ci turu présidente Adja Kiné Touré di présidente daayiratul muhsinina wala muhsinaati bu Gueule Tapée maa ngi woo ñëpp nag ci suñu gàmmu 2 février 2024 bi
ci Gueule Tapée maa ngi woo suñu mbokku jigéen ñëpp di woo suñu commune Gueule Tapée Fass Colobane bi yëpp maa ngi leen di woo ci suñu gàmmu di woo waa Médina di woo daayiratu groupe 24 décembre Adja Daali Jaw jiite ko ñu ngi koy woo ci suñu guddi gi di woo daayiratu Xayri wal Minati bu Sëriñ Mansour Sy Jamil bu Gueule Tapée di woo daayiratu Soppe Dabaax bu ñoom Adja Ndey Ami Seck buri 6 di woo waa biri wa taxwa daayiratu biri wa taxwa bu Gueule Tapée ñoo baale daayira yi ci Gueule Tapée yëpp Fass Colobane ak Médina di woo jigéen ñëpp nga xam ne saa yu ñu amee gàmmu bi ñoo jàpp ci ndax gàmmu bi gàmmu Ndakaaru la gàmmu Serigne Babacar Sy la gàmmu Serigne Sidi Ahmed Sy ibnu Seydi Aboubacar Sy ñu ngi woo ci gàmmu bi nag jigéen ñëpp nañu ñoo jàppale ñu ci suñu bés bii ndax amuñu lu dul suñu gàmmu bii doon ko ànd ak suñu sëriñ bi ba mu làqu wan ñu gannaaw ñu ànd ko Serigne Abdoul Aziz Sy di suñu wasila ñu bëgg na gàmmu bi mu nekk gàmmu ñëpp ndax ñun ñëpp ñoo ko bokk ndax gàmmu Ndakaaru la te gàmmu Gueule Tapée Fass Colobane la ñu ngi ciy woo ñëpp nag jiital ci woote bi suñu maire de la commune Abdoul Aziz Paye buñ ko woowee woo nañu commune bi yëpp na ñëpp ñoo jàpp ci gàmmu bi waaw fii laay daane lay wax ji di kontaan daal wasalaam. bismillahi rahmaani rahim di leen nuyu di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu di ziar Sëriñ Abdou Aziz Sy bu Sidi Ahmed Sy bu Sëriñ Babacar Sy di leen yëgal sunu gàmmu ajjuma le 2 février ci jumaay Gueule Tapée bi di ci woo ñëpp di ci woo waa jeunesse Tidiane yëpp bàyyiwuma kenn Gueule Tapée Fass Colobane Médina di ci woo sama daayira sama waa daayira waa Sibyanul Muslimina bu nekk Médina di woo ñëpp di woo direction Firdawsi di woo ñëpp daal maa ngi woo ñëpp di ñaan yàlla nañ ko teewee ci barke Serigne Babacar Sy. mbokk yi mi ngi noonu comme ni ngeen ko déggee woote baa ngi noonu kan moo woote Serigne Abdoul Aziz Sy ibnu Serigne Sidi Ahmed ibnu Serigne Babacar Sy lan la ñu wooteel gàmmu Ndakaaru gàmmu Ndakaaru gi fu muy amee ñu ne fële ci Gueule Tapée en face grande mosquée bi kañ lay am ñu ne vendredi le 2 février incha allah lan mooy programme bi ñu ne bu 23h jotee Serigne Abdoul Aziz Sy bu Serigne Sidi Ahmed dina déparé fii ci Riitière ànd ak ñan ay baayam ak ñan ak i magam ak i soppeem ak i xaritam kan lay teg ca bopp ba ñu ne Serigne Mansour Sy Mouhamadou Moustapha Sy Jamil moom la Sidi Ahmed ne woon yaay sama taaw gàmmu kii fi yëpp mi ngi am nga ne fi dee ko teewe ñooñu la Serigne Abdou di àndal 0 heure fekk nañ ca tànt ba ku koy waxtaane alxaaji Idrissa Diop ka xam ka yàlla xam bindu Seydi Alxaaji Malick moo fas yéene waxtaane kan ay yonent bi kan moo nekk ca animation na ñu ne alxaaji Abdoul Aziz Mbaye mu maam Oussa Ali Mbaye ak waa këram yëpp ñooy ñëw fas yéene ñu taggal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bis boobu nag mbokk yi képp ku dëkk Gueule Tapée mbaa nga dëkk Fass mbaa nga dëkk Colobane mbaa nga dëkk Médina ngay fédération mbaa ngay daayira mbaa ngay mbootaay mbaa ngay loo mënti doon te yaakaar yàlla yaakaar Seydina Muhammad ñu ngi lay woo vendredi le 2 février fee ca en face grande mosquée ba mbokk yi daal rendez-vous bi incha allah ñu ngi ciy woo ñëpp le 2 février wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. مصطفى والكف ما ضربت أنسا ولا سكرا ما خادما عاب من عيب ولم سيدي الحاج مالك والكف ما ضربت أنسا ولا ذكرا ما خادما عاب من عيب ولم يلم مصطفى وصليا يا إلهي وجزيا أبدا عنا يا محمد المختار في الحاج مالك وصليا يا إلهي
عنا محمدا المختار في الخدم